na yalla jox ñepp seeni ciakute ci zaay rek zaay yalla medina bay yes medina bay
ma ngi leen di nuyu di leen ziar di kontaan bu baax ci lii ngeen def tey. Mu nekk lu rafet loo xam ne sëriñ bi sax da ko daan bañ, waaye dem nañ ba nga xam ne jamono moo ko laaj. Beneen bi tamit yéen lii mooy seen warteef, ñu def ko dafa ware. Waaye lii nga xam ne sëriñ bi mu koy liggéey xalifa bi nekk Cheikh Baye Awal, li muy liggéey ci tabaski bi mu nekk lu rëy lu jéggi dayo. Nit koo xam ne nii effectivement dafa jot tabaski, nga dajale xar yu bari di xool ñi nga xam ne nii dañuy amoon ak sa papa kondëre, wala ñi nga xamante ni sa papa da leen daan jox xaru tabaski. Yow nga ne lii du ma ko dagg, damay continuer la ba pare sof ci loo xam ne nii man maa ko soxla sama bopp. Mu nekk lu rafet lu rëy, loolu dafa baax trop. Koo xam ne jaami yàlla yi ñi ci dëkk bi, ñi ci biti dëkk bi, waa Kaolack, waa Kossi, nit ñi dañuy jàpp ne sax Kaolack ak Kossi rek lay yóbbu xaru tabaski. Waaye wallaahi am na ñoo xam ne sax guddi lay yóbbu seen xar yi ngir mu nekk sutura. Démb ci guddi dañuy nekk di séddi la xar, di joxe kër yi nga xam ne nii dafa bàyyi ba ñëpp tëdd ba ay 2 heures mu ngi reer, ay 3 heures nangam la door a reer. Kon kooku liggéey bi mu ngi ciy liggéey bu am solo. Beneen bi xaw ma fan la papam yemoon ci joxe tabaski, waaye bi ñëwee daaw këyit gaa ñu nii mu ngi joxe moom xalifa bi joxe na 2 xar yoo xam ne nii moom moo ko séddale te bokkut ak yi nga xam ne nii ñoom la yóbbu woon Medina Baye Kaolack. Te waxoon na ne lépp lu sama papa daan def danaa ko yokk. Ren xolal lim ci yokk ni mu jéggee dayo. Démb bi muy séddale xar yi mu ngi joxe woon 10 xar ak 4 moom la dajale war koy séddale. Jamono bii tey may wax ak yow mu ngi dajale lu mat 4 xar ak 1 moom la dajale pour séddale ko jaami yàlla yi. Mu nekk lu rëy loo xam ne nii te nag lii bu ñu ko commencé def yàgg na. Man yàgg nay nekk moom Egypte, moom Cheikh Baye xalifa bi nekk Egypte jënd xar ne ma lii na nga ko yaral suma papa bu tabaski jotee nga yóbbul ko ko. Kon kooku bi nit ñi commencé liggéey moom booba la liggéey. Démb ci guddi dafa séddale ba mu des lii, waaye li fi nekkoon ëpp na lii. Li fi nekkoon ci xar mu ngi nekkoon 4 xar ak 5. Tey li fi nekk ci xar mu ngi nekk 4 xar ak 1. Te yëpp dañuy dem tey. Kii moo yar xar yi Moukhtar Darame mu nekk nit koo xam ne nii ku jàmbaare la. Daf sëriñ bi li mu ko wax mooy yow li ma la sas dem jàngi ñëw yow xar yi nga yoreel ma ko. Xoolal kon kooku bëgg na liggéey bi yegg foo xam ne danañ wax ne lii mosuñ koo yaakaar. Dafa toog ba ay guddi mu jox xayri benn xar ne ko lii yóbbu ko diw sàngam, waaye boo demee ba koy yóbbu na nga bàyyi ba ñëpp tëdd nga door ko yóbbu. Loolu liggéey la boo xam ne xalifa bi liggéey na. Nit ñi jàpp nañ ne mu ngi ci gàmmu yi kese, nit ñi jàpp nañ ne ci conférence yi kese, nit ñi jàpp nañ ne ci béy yi kese, nit ñi jàpp nañ ne ci sàqam mbaay mi kese. Waaye xoolal lii mu def mu nekk loo xam ne nii lu rëy kii ñun amuñ fayam. Ñun jaamu yàlla yëpp amuñ fayam. Képp kuy taalibe lii war nga ciy taxaw jàppale ko mu nekk loo xam ne nii lu jëm kanam la. Ay camion xar la ñuy yeb. Ku joxe woon daaw 2 xar ren nga joxe 4 xar ak 1. Kon xam nga ne lii amul taxaw. Kon képp koo xam ne nii yaa ngi nekk taalibe lii loo war a participer la nga waajal ko tëbës gi nga ne yow da ngay yow sa xar moo xam ne xalifa bi moo ko moom mënoo dajale ko mu bokk ci xar yi nga xam ne moom lay joxe tabaski. Nekk na lu rafet rafet rafet. Daaw ci heure bii la ma jox xaalis 700000 ma jënd ci xar moo xam ne nii ponkalam xar la. Mu ne ma lii du ma ko joxe dama koy denc ba dugal ci tabaski. Mu nekk xar moo xam ne nii moom laay yóbbul Imam Cheikh. Xolal kooku liggéey bu rafet biñ def. Xolal kooku ñun fim teg njaboot ak Baye Niass gi. Kon képp koo xamante ni yaa ngi huyoo Cheikh Abdou Barhama, yaa ngi huyoo xalifa bi, liggéey bii ñu la ci woo nga taxaw ci loolu la amul lu may wax. Asalaamaaleykum rahmatulah. Maa ngi nuyu bopp daal bi fu ñu mën a nekk ci àdduna bi di wax ne mbégte rek ak kontante ci tey ci tabaski 2022 bi ñu yóbbu ay xarfaal ci Medina ak ci Kossi. Te lii yàgg naa ko def man, waaye daay bi tey toll na foo xam ne mosu baa ci dundab sëriñ bi ci Cheikh Abdou Barhama. Maa ngi yëngal sëriñ bi démb lettre bu ma ci sëriñ bi bindoon 2012. Kon 2012 ak léegi rek def na ayaat. Te yaakaar naa ne at yi mu def yóbbu naa ko lu raw 2012 ak léegi. Waaye ndaye bi fi mu toll ren
musufa tollu ci dund ak serigne bi ci xar yu bari ci préoccupé yi di lu serigne bi musuma yépp fuñu jëndé xar mo xamné romba ci wëri bi kalifa bi bu né dafa mel bayam du ko neex ku ko wax waye mën la ko man sax te fekk na ci mom la ko mëne daf ko tur ko mo man kon li tay daw bi fi ñëw ci limu xari musuma ye ci dundu serigne bi lu ëpp ñetti xar dem na lu ci tebes musuma ko yob ko ci bel xar mo fa dal dem mu jigi serigne bi ñaaral nako ben ak nako ñaaral mu jigi borom kon cheikh bay bi ñëw mbolem ku bappam dal jox alfal jox nako alfal ba jox ño xamne serigne bi da nga def amé ñu papa cheikh ci ñun ci ñun soxal bopam diko jox alfal ci la bop baye xali ku ñu serigne bi da nga joxe non la ko joxe non tamit ko jox kon dal li moy liggé bo xamne serigne bi khalifa bi ci rafetol bayam yobbu na ko fo xamne ni serigne bi jambar la won lol waye day ga ci abou dou ana yalla jox ñepp seen ciakute ci zaira ak zaate medina bay yes medina bay